mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa salaatu wa salaam ala man ursila xudwatan lil alamin wa qalbukaaw ala sadatin amwaati tabkir aradi alayhim ka samawati mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaare di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom mi nga xam ne moo toog ci jotaayu Cheikhna Cheikhul Khadim ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaare di ñaan suñu borom guddal fanam lool te wéral ko ba mu eggale naal yi mu fekk yëpp ba eggale naal yi boppam te ànd ko ak moom di nuyu bu baax nag mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci jant bi TV téléspectateurs yi fi mën a nekk ñu ngi leen di nuyu bu baax di ñaan suñu kàddu fekk la ci jàmm ñu amaat mbégte dajawaat ak yéen seen jotaay yi nga xam ne moom la ñuy amal ci jant bi TV ni leen ko waxee di waxtaane mag ñi muy jotaayu fàttaliku histoire jotaayu fàttaliku histoire tey nag ñu fas yéene am jàmbaar ji ñu waxtaane joo xam ne yaakaar naa ne kenn ku nekk xam ne ne jàmbaar la taalibeb Sëriñ Tuubaa la ku bëgg Cheikh Ahmadul Xadim la koo xam ne bu ku masaan a dégg kàddoom lu mu la masoon a fekk nga jàpp ko danga ko bàyyi ngir déglu ko muy borom alquraanu karim kooka mooy jàmbaar gi ñuy tuddee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké muy ñetteelu xalifam Cheikh Ahmadul Xadim kon ñu ngi nuyu tey ziyaare Serigne Sidi Mbacké mi nga xam ne mooy ab xalifaam di ñaan suñu borom guddal fanam te yàggal ko fi ba mu eggale naal yi yëpp yim fas yéene liggéeyal waajuram bu tedd ba waaye teg nuyu bi ci loxoom nag ngir jàllale ko ci njabootu Sëriñ Tuubaa gépp waaye di nuyu nag commission bi nga xam ne ñoom ñooy saytu commission culture bi nga xam ne lépp du jëm ci njàngale si daat lu koy gëstu ak lu war a génn ñoom lañ ko dénk ngir ñu koy saytu commission boobu yi nga xam ne ñoom la àndal ñoom ñoo coordonné jataay bi nga xam ne moom lañ fas yéene ànd ak Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké Ali daañ ci ñëwaat ci kanam waaye ñu nuyu bu baax Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Thierno moom mi nga xam ne mu ngi doon coordonné jataay bi waaye jataay bi Sëriñ Abdoul Ahad Ka moom xam nañ ko moom it di set ci Sëriñ Moussa Ka waaye mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal jataay bi yëpp ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar Sëriñ Abdoul Ahad Bousso bu sëñ Daam Mbar moom it ci jataay bi moom it ñu ngi koy ziar bu baax kon dafa mel ne buñ déggee tur yi fi nekk rek day mel ne jataay bi ñu ko dénk ay turandoo Sëriñ Abdoul Ahad lañ kon daa mel ni seen waajuree am lañu seqoon nag jataay mag ñi moo del siwaat ci rek ci fii ndax la mag ñi seqoon ak Sëriñ Abdoul Ahad moo feeñ ci ñoom ñi nga xam ne ñooy saytu jataay yu mel nii su ko defee mbokk yi ni la ko waxee dañuy ànd ak Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké Ali ngir waxtaanee jàmbaar jooju nga xam ne Sëriñ Abdoul Ahad ba dégg nañ ba taay ñu naan ko le bâtisseur ndax foo dox ci dëkk bi ci Touba nga gis mandarga boo xam ne mu liggéeyam jëf lu mu jëfal Cheikh Ahmadou Khadim su ko defee Sëriñ Abdoul Ahad dama lay bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci jant bi TV su ko defee ñu soog a tàbbi ci waxtaan bismillah bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi seetaan jant bi TV di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi toll ci jataay bi lim nga leen léegi Sëriñ Abdoul Ahad Ka ak Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Thierno Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Sëriñ Daam ak mboolem waa commission bi nga xam ne ñu fi teew ak ñu fi teewul ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax waaye nag si profité ci jotaay bi di ñaanal Sëriñ Mouhamadul Mountakha nga xam ni moo fi toogee jotaayu Cheikh Khadim suñu borom guddal aw fanam lool wala ay cëram naal yi mu naal yëpp mu àggale ko ci kattan ak ci sago ci naalaat yeneen ñu fekk ñëpp waaye tamit di ziare bu baax a baax a baax Sëriñ Sidi mi nga xam ni mooy kilifa kër Sëriñ Abdoul Ahad ci wàccaayu magal gi ñu nekk nii di ziare mbooleem waa kër Sëriñ Abdoul Ahad yëpp fu ñu ma nekk bàyyiwuma kenn di la nuyu di la sant yow it ci occasion bi ñu may ñu waxtaan ci Abdoul Ahad tey. barkala jërëjëf Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké Mbax kon dañuy daal di waxtaan yi ndaxte jàmbaar ji nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaanee yaakaar naa yomb na waxtaanee lool. ndax ci wóotu Cheikh Modou Fall ci 1968 ba 89
yaakaar naa ne ñi fekkee ay jataayam ñu ngi fi bari bay bëgg a dee suñ doon tàmbali ci njëlbeenu jàmbaar jooju nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaan mu Cheikh Abdou Lahad ci ak njëlbeenam ci ak liggéey mu njëkk ci Cheikh Ahmadul Khadim nan nga ñu ci indil. waaw sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci laaj boobu xam nga sëriñ Abdou Lahad dama koy faral tënk ne yaakaari sëriñ bu mag bi ju tasut la yaakaari sëriñ Tuubaa ju tasut la loolu nag day tegtale ne sëriñ Abdou Lahad jëmm la joo xam ni dañ koo waajaloon xam nga wàccaay dafa am solo ci mbir moo gis ci àdduna lépp loo bëgg mu am najaax lépp loo bëgg réussite ci moom ci boroom xel da nga koy waajal lam laaj lépp nga jox ko ngir mu mën laa jural lim wala lim la war a jural ci façon bi nga ko bëggee ba loolu sax day feeñ ci même suñu boroom nga xam ni mooy boroom lépp di boroom ñëpp ay yonentam sax da leen di waajal bañ mel ay melokaan yoo xam ni ku mel ni yonent bi sallam gis nga wàccaay wi ni mu yàggee ba mu nekkee fa mu doon nampé xar dënn bi génne lépp li nga xam ne moo nekkoon ci cër bu seytaane ci moom yëpp ci façon ay wàccaay la lu jiitu loolu sax tànn ko ci mu nekk ci giir goo xam ni bu ñu doon tànn la naka jekk ci famille boo xam ne famille bu ñu doon tànn naka jekk la ba ni mu egsee fi mu egsee loolu day tegte ne wàccaay moom lu mënta ñàkk la ci mbir bu nekk Sëriñ Abdou Lahad tamit ku ne xam na ni am na wàccaay wu mel noonu ndax wàccaay wi moom it mën nañ ne jiitu na sax ak feeñam ndax tànnal ko ay jur yi nga xam ni mooy way juram ak xessa bi bu siiw la nañ ko tànnee ba ni mu ñëwee ak la xewoon ca bis ba nga xam ne moom la feeñ jamono ci Sereng gaag bisu tudd baag la mu ci wax ak yooyu yëpp day tetal ay wàccaay ba ni mu waxee ne am naa ci moom yaakaar naa yaakaar jooju moo tasut kooku mooy si Abdou Lahad moo tax bi mu ñëwee nekk nit ku mat koo xam ni foo ko lambu fekk ko fa nit koo xam ni bu fekkee da ngay wut ab sëriñ doomi soxna fekk ko mu fees place ba dell ba dara desetu ja waxkat yi dañuy am baat bu ñuy wax léeg-léeg nda xorom waaye dëgg la dañuy wax ne doomi soxna daa war a man masala mooy xam diine ca loolu lu bés fës la ci Sëriñ Abdou Lahad bu masa wax alxuraan ci ñaari façon waxin maanaam ne bëreet soxla aaya boo xam ni ci nangam lay wax génne ko ci lu dul muy wër yomb ko loolu benn la bi ci desaat mooy déggoon alxuraan ba nga xam ni bu ko firee yow bu la neexee dem tëri maanaam noppi nga ci dootoo ko laajat dootoo ko fàtteti loolu mooy mën a jàngal kon loolu mooy man masala ne ko noonu tamit dañuy wax ne ab sëriñ wala doomu soxna day mën a maslaa nag mooy am njariñ maanaam laa misoo te loolu moo jeex tàkk Sëriñ Abdou Lahad mën a maslaa mën a jàmmante mën a dalal xelum nit man koo defal man koo delloosi loolu ñëpp ñu jaxasoo ak moom xam nañ ko ci moom naka noonu tamit ak tabeem nga xam ne taxaw ci sa yitte mu daal di faju léegi loolu kon mooy mën a maslaa naka noonu tamit mën a mosole gi moom mooy tabe gi ñu wax léegi ñett yooyu kon loolu boo demee Sëriñ Abdou Lahad fekk ko fa boo demee Sëriñ Abdou Lahad tamit bëggee gis exemple ci kilifa boo xam ni daa jiite mbooloo boo demee fekk fu mu mat ko sëkk boo xam ni itam yëpp mooy naka la ak njabootam di nekkee ci ay conditions yu baax naka la ak njabootam di nekkee ci yoon siraatal mustaqim naka la ak njabootam di jubee naka la ak njabootam di wàccoog li leen war waaye Sëriñ Abdou Lahad ba ko xoolee ci borom kër ni muy toppatoo ak njabootam fekk ko fa boo bëggee Sëriñ Abdou Lahad ba ku bëggee def échantillon ci nit ak nu mu war a jëflanteeg ak i bokkam maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo ay bokki boppam da nga ko fi fekk gis nga Sëriñ Abdou Lahad ni mu doon jëflanteeg ak i bokki boppam ni mu ko rafetale woon ni mu leen yaatale woon Sëriñ Abdou Lahad naka boo bëggee gis tamit nit koo xam ni maanaam naka lay jëflante ak naka lay amalay njariñ ñi nga xam ni sax duñ ay murit boo demee fekk ko fa fekk Sëriñ Abdou Lahad ni mu leen ëmbalee leen aw yiw ni mu xëree woon ci lépp loo xam ne leen jariñ la mu ci taxaw guddi ak bëccëg waaye boo demee ci Sëriñ Abdou Lahad ci jëflanteem ak ñi nga xam ne sax duñu ay jullit ñi nga xam ne sax duñu ay sénégalais
da nga koy fekk moom mu fees dal loolu day feeñ ci ak ñaanam ñam la bu mosa di ñaan day nekk ñaan goo xam day matale ñëpp lay jullu yëpp moom lay wax ne kilifa gu toon yàlla nga xam ni boo ko laajut mu mer boo ko laajee mu jox la ci boo ko laajut du ma ko laaj lu ndaw moo tax ak ñaanam dadaa matale dadaa yaatu kon si ñëpp laat bu ñu neexoon benn point bu ne rek bu nañ cee taxaw wax ci loo xam ni lu jeex la maanaam si ñëpp laat njëriñ gi mu amaloon waa Sénégal gépp nga xam ni du sax ay yemut ci murid yi yemut ci waa Touba kese yemut ci jullit ñi waaye ñu ay jullit sax dañ ci bokk mooy njëriñ li mu amaloon Sénégal nga xam ni ku ne da nga ko daa soxla ndax si ñëpp laat damay wax ne léeg-léeg damay taxaw di xalaat ne am na xeeti responsabilité yoo xam ni man de bu ma ko yoroon dana ma jaral ma génne ci sama poche ab lim bu takku ñu defal ma ay études ci Sëñ Abdou Lahad ci domaine boobu ndax leer na ma ne ku ko def da nga ci gis njëriñ ñu jeex kon daal Sëñ Abdou Lahad nga noonu point bu la neex boo laalee buñ demee ci biir nañ fekk jëlee naa nag maanaam waa dëkk beeg ñi nga xam ñoo ko jege woon moom yooyu moom lim leen jariñ du jeex maanaam dañ ci misaal rek mukallaf mu juddoo ci dëkk màgg ba am fukki at ak nangam ci jëlee naa gis cigarette waaye mosoo tox cigarette mukallaf mu nekk ci dëkk doon mukallaf mosoo gis sàngara mukallaf mu nekk ci dëkk doon mukallaf ci mosoo gis yenn yu saa yi rëy mosoo taxaw ci jataay bu ñu tëgg ko fecc ci yooyu di yoo xam ni cosaan la fi yaatu na lool boo génnee Touba fu jege rek fekk ko fa mu tasaaroo lool yow mi juddoo ci jamono yooyu nga xam ne danga ko fa fekkoon mu nekk fi ñu dindi ko ba mu set raxas ko ba mu set soril ko ba nga juddu ci situation yooyu gisoo ko loolu yaakaar naa yow ku ñëpp war a sant si Abdou Lahad waaye yooyu ci nga bokk. daa am anecdote bu ndaw bu may nettali boo xam ni dama daloon ca boobu am naa ñaar fukki at ak juróom am naa ko dugg avion Air Afrique bu ma demee ba ci biir xam nga ñoo ñuy servir rek yu naa ay naan ak yu demee noonu booba ay canette tàmbali na am waaye booba ñun liñ xam ci canette bëriwut waa ji di servir egsi ci man ma gis table ji mu yor ay canette yu rafet nekk ci ma joxoñ ko ci benn na ko jox ma bee naa mu xool maag sama xaftaan daal di dem avant ma ne ko jox ma mu daal di ma jox waaye am na ku ma denn soxna sama denn soo xam ni xëy na moo ma gën a miin yooyu waaw moom bi ma ko ubbee rek tàmbali xel dana ma naan ma yow da nga naan alcool ma ne ko alcool yi alcool la man waa alcool la kay ma tegaat nga xam ni bu du woon nag fekkoon du kooku bu jàppoon ak njàmburam wala ma ñu wax dara amaana keroog laay njëkk a mos alcool nga xam ne man xaw ma luy alcool moom daal maa ngi koy xelli daal mu nekk lu yéeme ci man nag lu bizarre waaye sama xel mus sa dem ci ne sàngar nañ ko xelli fii sax loolu wax dëgg yàlla du lu ndaw ab liggéey la bu mag a mag boo xam ni mooy tax ma àgg foofu kon li waykat ba sëñ Mortala Diagne doon wax naan Cheikh Abdou Lahad ku mu jamono defal na la boo ko yëgul jëfal na la mooy li wér ci nga rawat nañu Touba Touba moom ñi fi dëkk moom xam nañ kat mooy sëñ Abdou Lahad ndax yow dëkk boo xam ni boo fa duggee sa xel day daal mam ñi nga xam dëkk ñu dëkk bi ca xam dëkk bi ci am occasion fi mën a ñëw yëg nañ ne andi sa njaboot yaroo ci Sénégal ci Touba moo gën a dal xel mu yoroo faneen ngir bi abi ni mu nekk bi abi ni ñu ko waajalee bi abi ni mu setee ni mu sellee ni mu dalee xam ni jëmbat fii ay jikko yu rafet jëmbat ci nit ki ci xale bi suuxat ko ci mu yaroo ci diina ci lislaam ci jikko yu rafet yomb na loolu ñëpp xam nañ ko naka noonu tamit dëkk la boo xam ni Sëñ Abdou Lahad surtout mu fi nekk ba léegi sax waaye jamono dawat na jamono yi fi nekk fu mu gisee lu baax ci dëkk bi da koy jël andi loolu moom ñi nga xam ne ñoo jege woon état kalaasu ko jibalay tikka gi ñoo ko wax ñi nga xam ñoom jamono yi ñu ngi woon ci biir état li leen yéemal Sëñ Abdou Lahad mooy gis nañu Touba am na sax ay bagages yoo xam ni waru ko woon am daanaka ndax mbir la yoo xam dëkk yu mag yi ñoo koy am waaye amu fullaam ak bëgg gu bëgg Touba tax na fu mu gis lu baax da ko daa jëli andi ci dëkk bi kon ñun am nañ dëkk boo xam ni
maanaam dañ ko raxasam set wicc waaye fu aw yiw nekkin xëcc ko andi ko bokk ak ñun benn ñaari ba it am loo xam ne Tuubaa da koo jego mooy xéewal yi fi nekk ci mooy dund gu yomb geeg mu fay ndox ak yooyu ñu bari dañoo yaakaar ni daa jékki-jékki ñëw déedéet waaye liggéey la yoo xam ni moo rogalaat ba egsi mu doo doxee noonu kon loolu moom lu wér la loo xam ni ñu xam nañ ko baax a baax ci Sëñ Abdou Lahad ak dëkk bi naka noonu Sëñ Abdou Lahad tamit ak yoonu murit ak yoon wi kooku tamit tubaarkàlla seet nañ ni moom comme ni mu ko waxee rek maa ngi dégg Sëñ Abdou Lahad Moussa Bassirou di ko wax mu ne moom daa judd fekk fi way juram te mu xam ni tamit njëriñu tey ak ëllëgam mi ngi ci am ngërëmul way juram moo tax mu di ko sàkkoo noonu di ko sàkkoo fu ne moo tax wax na ko ci waxtaane bi nga xam ne soo ju dégg ko mu ne fas yéene wuta doon lenn lu dul taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne bu wut ngërëmam la fekk mi ngi dund loolu yemut woon ci ay xam si laa fi li gën a yéeme ci moom mooy lim lay wax da nga ko ci fekk ba noppi waaw lim lay wax moo tax moo loolu mooy moo tax mu nekk jàngalekat bu yéeme ci jàngalekat yi voilà lim lay wax day fekk moom moo la cay jiitu ba noppi fekk la ca wax ne moom taalib Sëñ Tuubaa la bëgg a doon loolu feeñ na ci bam doonee Sëñ Tuubaa la aw turam moom nëbbutu ay nit dama nettali ko ñu wax Baye Matar Diop ca Ndakaaru la xamee woon muy wax ne jamono yi Sëñ Abdou Lahad doon xalifa boobu daa ñëw ànd ak ab daayira bi ñëwee daal di wax sëriñ bi ne ko ñu kat suñu daayira bi ñu ko bëgg ñoo bëgg photo bi fi nekkoon ñu def sa photo mu leen déet bu leen def naka noonu tamit kër Sëñ Tuubaa yi boo gisee mu yaatoo nii looloo ko waral kër Sëñ Tuubaa yi bari yi cosaan la mooy ay kër yu ñu ko doon jox la yoo xam ne ci turam la waroon nekk ci ay kër yi Sëñ Abdou Lahad la waroon doon moom lépp dañ ko def kër Sëñ Tuubaa wax illa ji ca illa jooju ñëpp ñi nga xam ni ñu ngi génn ci biti seetlu nañ ko fi mu ne ci Sénégal gii da nga fiy xam ay gox yoo xam ni ña fa nekk am na nu ñu bindoo nuñ leen yare noo xam ni xëy na mën naa bañ a jàppale yarkat ya waaye bu ñu demee ci bitti ba nga xam ni benn naanukaay lañ am muy kër Sëñ Tuubaa ga fa nekk da ngay gis bu ñu ñëwaatee dañu soppiku man xam naa ci ñu bari ñoo xam ni daa mel ne ak taalibe ak njullite ak social ci bit lañ ko jàngee ba ñu nekk Sénégal meluñu woon waaye ba ñu demee ci biti gis nañ que Sëñ Tuubaa am na fi koo xam ni fii la ñuy daje dimanche seen daayira fii la ñuy jullee si ajjuma fii la ñuy lijjantee ku ñuy lijjanti képp ku lot wala yàlla tere ku génn àdduna loolu loo wax ne moo doon yilla ji nga xam ni moo tax mu def que Sëñ Tuubaa fa bëgg ca it am na leneen lu am solo lu ci amaat xam nga ñun nag Sénégalais ñaare daa gaaw a soppi ko nga dem taw da ko yomb léegi nag boo nekkee ci àll bi foo xam ni sore nga say ña nga rusoo nag ña nga ragaloon amaana wóolu bi tudde la yomb waaye boo gisee Sëñ Tuubaa ci wet gi say mbokki jullit nekk fa say mbokki taalibe nekk fa dana am loo xam ni nag da nga ko jomb da nga ko rus da nga ko bañ loolu ne loolu moo tax Sëñ Abdou Lahad waxoon ne kër Sëñ Tuubaa yi ñu wut ay kër Sëñ Tuubaa ca di ko saytoo comme ni ñu koy saytoo kon foofu li ma wax rek mooy Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad bu ñëwee dafa effacé Sëñ Abdou Lahad wane Sëñ Tuubaa loolu moo waxoon ne dafa bëgg a liggéeyal dafa bëgg a xam na ni ak defaru tayam ak ëllëg mi ngi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu da ko defoon comme gis ci njaboot Sëñ Tuubaa gi jàpp na comme Sëñ Tuubaa loolu njaboot Sëñ Tuubaa gi fi nekkoon ñëpp ay sëriñam lañ woon loolu la leen daa woowe sax loolu leen jàppee woon tamit ci toppatoo gi mu leen war toppatoo diggante ci lu jëm ci lu ab taali war defal ab sëriñam ci taxawaay doo ko daa defaral njaboot Sëñ Abdou Lahad Sëñ Tuubaa gépp waaye yemul woon foofu tamit da ko defal mbooleem ñi nga xam ñoo nekkoon njaboot gu mag gi lu ma jul ci njaboot gu mag gi mooy Seex Seek ñi nga xam ne ay bokki sëñ bi la ñu woon ñi ko mën a wax bari na lool bari na ay kër yoo xam ni am maga fa nekk wala mbokkom sëñ bi fa nekk pepp mi ak ceeb bi dafa saxoon nag weeru jot lim ba ci daa ñëw daana ci ñëw loolu ñi ko mën a wax bari na lool du jeex naka noonu tamit Sëñ Abdou Lahad daal kii maanaam suñ borom la woon maanaam fépp côté boo xool ci ngay xool rek ci
jàngale gi mu daa jàngale nga xam ne da ko daa bu la neexee nga da ko daa sànni ñëpp jariñoo ci jaww ji la ko daa sànni comme xese bi ñuy nettali ko koy nettali koo xam ne Sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon ci Touba Belal ne ko léegi kaay ma wax la ko bëgg a mucc nu muy def loolu ci façon jàngalin la woo xam ni mooy message boo xam ni dama la koy jox ci bu moo jógee boo fi jógee na nga ko jàllale ci ñi ci des la xeeti jàngalin noonu la jëlal message bi ci bu fi jógee na nga ko jàllale ci des kaay ma wax la ku bëgg a mucc nu muy def mooy lépp lu ñu war maal ko képp ku ñu war maal ko bul xeeb dara ci lu bon sori ko bàyyi ko bul xeeb dara ci lu baax lu ci nekk sax ci muy loo xam ni njëriñ la loo xam ni ñëpp ci jot ko bu jógee daal di wax ko ak njabootam wax ko ñeneen ak ñeneen ñu demee noonu naka noonu ci mit pour wax la ne la yarkat la boo xam ni yarkat bu mag a mag la ci li mu doon wax naan li tax moom mu bëgg ak dëggu ak bañ fen mooy nee na bàkkaar bu nekk rek fen a nga ca ndax xale bi nga yar mu ne ci kër gi nga di ko tere dara boo ko ci fekkee rek li mu njëkk a def mooy daal di ko weddi ko daal defuma ko daal di jéem di wut lay comme na ko suñu benn sëñ daa waxee kaay layati waaye moom boo ko bettee li mu njëkk a def moom jéem a weddi ne loolu defu ko mooy dugg ci beneen bàkkaar mooy kon fet na moo tax mu bañ fen moo tax mu nekkoon nit ku dëggu kon daal xam naa daal delluwaat kàddu gi ba nga dugalaat beneen laaj incha allah waaye Sëñ Abdou Lahad daal mu ngi noonu buñ ko wax ci moom du jeex bu la neexee tom boobu sa xel dem rek mën nañ jékki incha allah. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad macha allah alil nga ñu nataal boo xam ne ci Cheikh Abdou Lahad nataal bu leer la boo xam ne ab jullit xaqan la ab taalib bi Serigne Touba la boo xam ne bu bëgg Serigne Touba ndax noonu nga xam bu ñu ko tënkee bi muy jël xilaafa gi di wuutu Cheikh Modou Fadil magam ju baax ji gis nañ taalibe yi booba xew li bari na ba nga xam ne mi ngi doon bëgg a ëpp seen i loxo waaye booba bëgg gi Serigne Touba ak fit bi nga xam ne am na ko ak taalibe gi boobee bi muy jël xilaafa gi noonu mu taxawee ci dëkk bi ba nga xam ne lépp lu ci bokkul ndax bi Cheikh Ibra Fall ne dafa am loo xam ne moom xëy na ci biir ñag bi la juddoo daa mel ne li ci bokkul lépp te juddoo ci biir ñag bi Sëñ Abdou Lahad moo ko ci génne te na mu ko ci génne nag booba yombuloon ndax taalibe Sëñ Tuubaa yu fi nekkoon ñëpp kenn ku nekk am na loo yëgoon ci sa bopp waaye si mu wax ne la mu jiital mooy sama bakkan laa ci teg loolu muy dogg goo xam ne taalibe yu bëri dañ ko jox man def ci benn anecdote boo xam ne benn ku su borom jox dénk teraanga moo ma ko nettali moo ma wax ne man damaa tuddee Sëñ Abdou Lahad doom xam nga lu tax ma ne ma moo tax ma am sama teraanga ji ma ne ko dalaa jox xaalis wala dé mu ne ma déedéet gis nga bi muy tere yi mu doon tere booba fekk na may ndaw nekkoon ca tàmbali woon ko waaye ba mu ko teree ba teg ci bakkan ba ma génn ci laa daal di dugg ci dëkk bi doon di liggéey boo xam ne am ci fulla ak jom joo xam ne ba sama teraanga ji tey foofu moo tax daal ne man ak ñu bari nag kon kooku yaakaar naa ni ñëpp amee lañ ko jugal noonu nga ko waxee waaye relation yi moom leer na ñëpp ñi nga xam ne si daal képp koo xam ne xam nga ko rek doo ko bëgg a bàyyi waaye ni mu décomplexé diggante spirituel ak temporel loolu tamit lu am solo la te yaa ngi ko junj léegi mooy xamul moom ki nga xam ne moo jiite réew mi bu ñëwee teraanga ji mu koy jox fa nga ko teg waaye buy wax ak moom day mel ne taalibe bi nga xam ne moom la jàkkaar lay waxal moom ndax moom loolu moom lu dindiwaat la loo xam ne ci ñun murid yi nga xam ne ba tax ñu ñemacee di ca dox doxin loo xam ne Sëñ Abdou Lahad lañ ko war a sant kon si waaye nag dama bëgg a dugalaat benn laaj sëñ Abdou Lahad muy ni ñu naan ko le bâtisseur mooy tabaxkat bi moo dafa doon tabax doomu aadama waaye tabax na ci dëkk bi ak yoo xam ne mandarga yoo xam ne ba léegi daa mel ne moom la ñuy wéyal di ko doxal lu mel ni université bi gis nga ko lu mel ni daara kaamil ak yeneen yoo xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko mandarga te dafa mel ni da yoon murid mënut a war a ñàkk loolu tubaarkàlla nga xam ne soxla waaye damaa bëgg temps yox tuuti rek ci li nga wax bala maa ñëw ci yooyu xam nga Sëñ Abdou Lahad bokk na ci ma gën a marqué ci moom mooy dogu gi ak fulla ji loolu xam nga kilifa dafa am solo ci ñi mu yilif kilifa dafa am solo ci ñi yilif maanaam da leen di wàll ay jikkoom ci duñ ko yëg sax maanaam kilifa ne mal seetlu ko rek ba ci kilifa àdduna yi maanaam jikko yi ak ay meloom bu mu koy wàll ñi mu yilif duñ ko yëg sax day jékki-jékki rek mu feeñ ci ñoom Sëñ Abdou Lahad tax na murid am fulla Sëñ Abdou Lahad tax na murid doon wax ne amuñu complexe Sëñ Abdou Lahad tax na murid am ak dogu Sëñ Abdou Lahad ak way ndax loolu daa nekkoon ci moom ndax moom dalaa wax ne bal bi may dóoree am rammutu moom lay dóoree gaynde
maanaam moom du dóor muy taxaw fu mu romb daal duñ sikk sàkk ba xam jaaroon na fi jaaru fi fu mu romb moom dañuy xam ne fii jaar na fi moom waaw loolu benn la ba ñaari bi ci des bi mooy comme leen ko wax mooy danaa wax ne sama bakkan laa ci teg waaw sama bakkan laa ci teg ci mbir li nga xam ne dañ ci teg sa bakkan nag moom ak ànd ci dogu googu faw day am moo tax musta song lu daan wut loolu lu am solo la ci wax nga lu am solo maanaam dimbale gi nga xam ne moom la dimbale ñi fi nekkoon xam nga ak yàqu bu amee fasaad bu amee cim réew moo xam gara fa am wala ak jubadi wala ñaawu làmmiñ wala ñaawu jikko bu amee ci réew day am ñoo xam ni dañuy yaakaar ni dañ ci làgge ba yaakaar ni loolu mënut a dañati wala bu dañati àdduna tukki waaye bu dañee nag ci la njariñ di feeñ bu loolu dañee ci la njariñ di feeñ jamono yooyu nga xam ni xëy na yàqu googu am na fi yaatu na fi loolu nit ñi lu ñu am jëndee ko sàngara am yàqee ko seenum xel wala njënd ko am dof comme ni ñu ko waxee ne suñu motulaa loolu daa wax loolu jamono yooyu ñi ci nekkoon jàpp nañ lii mënuñu ko bàyyi tàmm nañ ko jàpp nañ mooy àdduna mooy wane seenu am mooy wane seenu nekk mooy leen di mooy isbaat seen wujud daal la bëgg wax ba mënuñu ko bàyyi bu ñu ko bàyyee nag seet gis nañ nekkate ñoom ñi nga woon ci loo xam ni moo leen tee woon avancé moo leen tee woon dox dañ daal di bu ñu ko bàyyee dañ daal di gis njëriñ ci saasi daal di tàmbalee réaliser yoo xam ne mënuñu ko woon réaliser ci loolu bañ dañu doon ci seen xaalis bi ñu daal yàq ci lu mel noonu bu ko defee nag li nga wax ci bâtisseur wala maanaam koo xam ni dafay bàyyi ay mbir yu dafa réaliser ay mbir yu bare bari yu leer loolu man dama koy dugal ci maanaam pas-pas bi amoon ci sàmm doon doy yoonu murit noonu Sëñ Tuubaa ndax dëgg la xam ne Sëñ Tuubaa mbirum munta ndaw ci jumaa ji it xam na taxawaay bi nga xam ni moom la taxaw ci am ci yoonu murit xam na wàccuwaay bi mu am ci yoon yi tax na mu yaatal gi mu yaatu yokk bi mu ci yokk loolu benn la daal kaamil tamit dafa am sëñ Abdul Ahad ak alxuraan ak daal ak kaamil moom dañoo am histoire boo xam dafa yàgg kaamil boobu ko sëñ bu mag bi joxoon ne ko dama la ko sarax dama la ko lebal léegi dama koy fay loolu moom da caa jëlee ab jël da caa gis ab jafe da caa am ab gis-gis bu yaatoo yaatu boo gisee ni meloon ci alxuraan ci liggéeyal ko ci façon bu ne liggéeyal ko ba tuddee ko kër koo xam ni dañ ko fa dajale di binduloo doomi soxna yi ay njabootu boo xam njabootu yoon wi ay kaamil di fa def loolu am na lu ko waral ñu bari dañoo yaakaar ne lu simple waaye simple wut naka noonu tamit ku masa bind ab kaamil jox ko mu terala nga joo xam ni mosu ko gis ci àdduna waaye loolu dama ne yëmut ci foofu sax daa toppandoo way juróom sëriñam ba mooy si Ahmadul Xadim ci wut ay nit ñoo xam ni dañuy bind ay kaamil dañuy féetoo bind ay kaamil di ko jox loolu man xamoon naa ci koo xam ni da ko andi woon ci Touba Belal Cheikh Gaye ba tey mi ngi fi yàlla na ko yàlla gën a sàmm waaye dañ ko andi woon Touba Belal moom li muy liggéeyee képp mooy di bind ay kaamil bu jeex mu tàmbalal bay naan Cheikh Gaye mi ngi fa tey naka noonu kon daari kaamil dafa bokk ci liggéey yi nga xam ne liggéey yu am solo la ci liggéey Sëñ Abdul Ahad waaye tamit xam nañ ne daara ji nga xam ni mooy université bi tey Sëñ Muntaxa àggale ko yal na ko àggale fa mu ko bëgg a àggale Sëñ Abdul Ahad bi mu koy naal da ko basé woon ci ne dafa bokk ci mébél sëñ mooy daara joo xam ne kenn dootu soxlaati jàngi faneen luñ lépp lu ñuy jàng ci xam-xam dafay nekk loolu foofu la ko basé woon waaye dafa war a nekk jëmm joo xam ni man toujours dama koy wax maa leen waaw daara ji bu fi nekkul woon ci place bi mu nekk nii ak hectares yi mu yaatuwaay gi mu yaatu nii fu ñu koy jëlee ci jamono ji espace bi mel noonu mënut am ci bu jegee nii kon Sëñ Abdul Ahad ba muy taxawal yooyu yëpp ak kër Sëñ Tuubaa yi li mu jubloon mooy sàmm ndonol sëriñ bi sàmm ndonol yoonu murid yi te yemali ko woon foofu donc dañu def lu am solo loo xam ni dañu ci jàngal ñëpp mooy mbooleem yu fes yooyu nga xam ni Sëñ Tuubaa ko moom dafa woowoon njaboot gi ay rakkam ñenn ñi sax mu signaloo leen yóbbu ko fa nga xam ni fa la ñuy attewoo ci réew mooy tribunal yi demee noonu wan leen ne lii Sëñ Tuubaa ko moom bind ko ci ay kayit mu leer nañ ñu bàyyi ko fi loolu lu am solo la ci sàmm ndono gi kon moom li ma waxoon ne lépp lu xam ne ab dëkk da koy soxla fas yéene woon kenn du ci ëppale Touba kenn du ci gën le Touba noonu la fi yaatalee
courant bi seetlu nga Touba ni ñu ko lotissé ni ñu ko nattee boo xoolee pour nga gis beneen dëkk bi mel noonu ci Sénégal yombut de Touba mbedd yi dañoo yaatu lool mbedd mi ci gën a ndaw ñaari ay fukki mètre lay doon ay ñaar fukki mètre du fi jeex ñaar fukki ak juróom fanweeri mètre ñeent fukki mètre sax am na fi ak yu gën a yaatu waaye leneen li ci amaan mooy mbedd yi ni ñu ko organisé tamit ba nga xam daanaka penkook sow lay doon sow gànnaar loolu tamit lu yéeme la ci lotissement bi nga xam ne moom la Touba mel waaye dafa am lu am solo lu ci sëñ Abdoulaye defaat loo xam ni da ko ci dabaatal waaye nag day mel da cee dëkkaale mooy fexe ba fii ñu nekk que sëñ Touba gi ñu nekk nii ndax li ñu xamoon ci borom dëkk day am kër boo xam ne day jàkkaarloo penc ma placé wu nii ba nga xam ne koy xam ne kii mooy borom dëkk bi loolu dañ koo dabaatal waaye bu ñu ko dabaatal ba samp koy dafa mel du fi mënta ñàkk la moom mus fee ñàkk mun woon a ñàkk waaye mus fee ñàkkit loolu am solo loo xam ne ci gis-gisam ak vision bu soreem la waaye tamit noonu comme ni mu ko waxee noonu la fexee ba yokk ko comme ni nga xamee ni taalibe yi ni mu bëggee lu baax noonu la bëggee taalibe yi lu baax la fexe ba yaatal dëkk bi lotissé fi ay parcelles yu du jeex ba pare du laaj bornage njëgu bornage sax du ko laaj boole ci ni ko yàlla mayoon ci mën a yëngal nit mën a gësam taalibe yi man leen a yóbbu fi barab comme ni ko sëñ Mountakha di fa ndax li nekk fi barab nga xam ni leen képp koo xam ni képp ku fi am ab pucc moo doon seede yomal xiyaam dañ daa wax timit ne maa xamoon moom loolu sax moo ko wax wala dafa siiw rek ku xeluwut ñëw fi da nga xelu ñëw fi yooyu yëpp yu am solo yoo xam ni kon sëñ Abdoulaye daal xam ne waxtu wi xat na lool ak it ni waxtaan bi demee nii waaye point bu ñu jëloon rek mën nañ cee waxtaan wax lu yàgg ci taxawaayam ko daal sëñ Abdoulaye ñëpp la amaloon njëriñ waa dëkk bi mu waxaale wuñ ko am murid waaye jullit ñi naka noonu waaye Sénégal gépp tamit dañ daa jëriñ ci moom ci xamoon na loolu kon daal fi may tëjee rek mooy daal yaakaar naa daal képp koo xam ni kilifa nga moo xam boroom kër nga wala ngay jiite loo mën a jiite kooku daal bu xamee Sëñ Abdou Lahad dëggantaan jéem a xeeñ ci na mu doon doxee dana am njëriñ dana ko jëriñ lool ci li nga xam ne loon dox wasalaamaaleykum. jërëjëf Serigne Abdou Lahad Ali macha allah ci jëmm ju tedd jooju nga ñu xam ne mu ngi indil kon mbokk yi bu ñu ko dégloo day mel ne am nañu royuwaay yi ñu am ko ci mel ne Cheikh Abdou Lahad royuwaay bu mat royuwaay la ci bépp fànn nag. royuwaay la ci taalibe royuwaay la ci bëgg Sëñ Tuubaa royuwaay la ci njiit lu mën a doon ndax moom kat ñëpp doon jiite kenn ko ci jéppi amut nga xam ne nii mu doxale dëkk bi ba tey muy ndaw ñi nga xam ne fekkewuñu ay génération sax jaww jii ñu fi fekk ba nga xam ne lii ñu am ñu mën ko fee am ba yarkat yëpp nangu ne Touba mooy bërëb bi nga xam ne moo gën a neex a yare ci réew mi wala feneen fu mën a doon ndax lu ko waral mooy jaww jii ñu fekk nga xam ne amul dara lu lay fàbbi rek wetu lépp lu jëm ci diine lépp lu jëm ci lislaam lépp ci Sëñ Tuubaa kon yàlla ñu ko yàlla fayal bu baax moom Cheikh Abdou Lahad ñu sant taat bu baax Sëriñ Abdou Lahad Mbacké Ali ci xam-xam bu rafet bi ñaan suñu borom defal ko tawfeex barke Sëñ Tuubaa waaye santaat baax commission bi nga xam ne ñoom ñoo daan saytu lii nga xam ne mooy njàng ak njàngale bi Cheikh Abdou Lahad ak dundam waaye di santaat téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñu topp di ci Jant Bi TV ñuy ñaan ñu wéy ju topp ci Jant Bi ci jataay yu am solo yi nga xam ne moom lañ leen amal danañ wéyal yeneen jataay yoo xam ne ci jëmm yu tedd ju mel nii ba fii màggal gi di ñëw ndax moom lañ koy waajal bu soob yàlla ndax moom ak dundam du jeex mukk wax ci moom du jeex ndax li mu fi def moom moo ni toll kon yàlla fayal ñu ko bu baax a baax te taas ñuy barkeem te xam ne digganteem ak borom Jant Bi TV muy sëñ Cheikh Aliou moom diggante bu yaatu la boo xam ne wax na ko ba tey nee na bokk na ñi nga xam ne ñoom ñoo ko boole woon ak Samba Yàlla Diop ba nga xam ne moom moo war a liggéey ci administration fi da koy xam boobu loolu moom dégg naa ko ba tey kon dafa mel ne moom Sëñ Abdou Lahad am na lu mu def ci moom it kon yàlla fayal ñu ko baax a baax suñ borom yi borom jàmm yàlla ñu may jàmm ñun ñi nga xam ne duñu doyal jàmm mukk wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant Bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak Jant Bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.